أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله bokki jullit yi bokki taalibe yi ndigal jibatina ca kay ndigal jógatina ñu ne koo kaa di kan mu ne koo kaa di Serigne Cheikh Dioumoury Sadikh colonel Gaynde ndigal ku di murid ma ne Serigne Cheikh Dioumoury Sadikh mu ngi leen di woote di leen yëgal ngan gi nga xam moom lay am ci digganteem ak ku baax kii di Serigne Moussa Nawel jawriñu yoon wi ndeysaan di kër yi nga xam ne moom la ko doon liggéeyal fale ci Touba Njaareem Jurbel ndeysaan liggéey bi yegg nag ñu jot nag ci li nga xam ne nii mooy jëble caabi ji maanaam ngan gi Serigne bi nag di ko woote fale ci Touba Ngoy ci ndigal Serigne Moussa Nawel mu foos yéenee ñëw Ngoy incha allah xool ñi bëti yermande yi sant bokki taalibe yi gërëm leen ndeysaan ñuy ñaan bu ñu xoolee bëti yermande yi rek suñu borom jaar ci mu faj suñu aajo te faj mboolem aajo yi yëpp ci barke alquran suñu borom defal ñu xeewal ak tawfeex kon nag Serigne bi mu ngi ci woo góor ak jigéen di ko yëgal mag ak ndaw te ci woo mboolem kilifa diine yëpp ak képp koo xam ne yaa nga diwaanu Ngoy ak fu mbokkum taalibe nekk te suñu borom may la nga am jot bi ndax dibéer la di dimanche bi ñu jëm incha allah di tombe ak le 27 mars ci kattanu yàlla mbaaxam nii la ko Serigne bi waxoon bëgg naa liggéey bi balaa koor ga ñu jéble ko suñu borom may na ko ko noonu taw feexe na noonu yàlla suñu borom taw feexe ay mbiram suñu borom sàmm ko moom itam te aar ko te yër ko te yàggal ko fi ndax mooy suñu njëriñ yàlla suñu borom sàmm ko te yër ko te aar ko defal ko mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi defal ko Serigne Mountakha Bachir defal ko xalifa Baye Fall yi te defal ko mboolem xalifa yi nekk ci réew mi yëpp ci barke alquran moom nañu koy bér ak cant ak ñaan yàlla ko suñu borom sàmm yàlla ko suñu borom aar yàlla ko suñu borom yiir yàlla suñu borom dolli sutura ci barke Nabi Moustapha ba lépp li mu naan a liggéey ci yoonu lislaam ci yoonu baayam ba Cheikh Modou Mamour suñu borom may ko mu def ko ci kawe njortam ci barke alquran karim ci barke Nabi Moustapha barke Serigne Moussa Nawel barke Cheikh Modou Bachir barke Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci barke bi yonent yàlla bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam kon bokki jullit yi bokki taalibe yi Ibrahima Diouf ndongol Mouride Sadikh am na ak lot lool ci jot li kaddu yi Serigne Cheikh Dioumoury Sadikh waaye nag ndigal jëfe mooy war ab taalibe kon nag ñu ngi leen di fàttali naafila yi nga xam ne ni dañ ko war a amal ci kóor gi di ko amee fii ci site internet Mouride Sadikh TV kon Mouride Sadikh TV mu ngi leen ci invité yéen ñëpp di sàkku ngeen abonné ndax seen abonné moo koy dooleel te moo koy may chance kon abonné leen ndax ngeen mën di jot suñu naafila yi nga xam ne ni ñu ngi koy jël ci téere bu tedd bi di téere Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu di xoratul ay ni ndeysaan di naafila yu am solo kon jaamu yàlla rek moo ñu war kon bokki julli ci bokki taalibe yi maa ngi sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal suñu borom faj seeni aajo te faj seen aajo suñu borom sàmm leen te yër leen te aar leen te defal ma ko defal ko mboolem jullit ci barke رمضان أقبل بعد طول غياب